أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وحناني وأكرم به ربا ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér noonu lañ koy ñaanee mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp dina ñaanal sunu borom guddal seen fan yàlla wéral leen sàmm leen te ar leen ba lépp lu nu yéene liggéeyal sunu borom fii ci diine islam sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort te nu ànd ko ak mboolem taalibe yi tey jii ñu ngi fii ci Nord Foire ñu seet si kilifa sëriñ Abdou Aziz Dia moom la ñu seeti tey fii ci Nord Foire incha allah fu seeni waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu xam-xam comme ni ñu ko daan defee rek incha allah rabbi ci sunu émission bu am solo bii nga xam ni moom la ñu faral di def rek muy teraangay sëriñ bi sëriñ Abdou Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam rahmatul muhdaat. waaw ñu ngi leen di ziyaar di leen tatagal di leen jaajëfal di leen ñaanal sutura àdduna ak àllaaxira gudd fan ak seen njaboot yépp. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme ni leen ko waxee suñu tàmbali gi rek yéen ñi faral di baaxoo di saan suñu émission Kuréel Vision Teraanga sëriñ bi sëriñ Abdou Aziz Dia moom la ñu seet si tey nekk fii ci Nord Foire sëriñ Abdou Aziz mën nañu xam fan moo cosaanam. waaw sëriñ Abdou Aziz wala nga ne Abdou Aziz rek moom de mu ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Balsande Pël ci wetu Mboro mais ci kayit nag boo demee foofu saaw mi xëddee lañ ci bind mais comme que tur yi day jiitu Balsande Pël moo gën a kii mu ngi diggante Nooto Guy Jama ak Mboro foofu la dëkk bi nekk muy dëkku cosaan dëkku xam-xam ay taalibe ñoo fa dëkk ay muqaddam Seydil Hadji Malick ak jawriñ Sëñ Touba ak Cheikh Sadou ñooy samay maam. tund bi sax ñu ngi koy wax Wota tamit dinañ ko tuddee noonu mais Balsande Pël bi siiw na mais ci wàllu kayit nag saaw mi xëddee moom boo waxee noonu ci côté Nguur moom dinañ xam foofu laa cosaanoo. sëriñ Abdou Aziz fan la jàngee alxuraan. waaw Abdou Aziz Dia mu ngi jàngee alxuraan foofu la dalee alxuraan parce que yàlla def na fa nag xaw na fa def moom borom kiimtaan la parce que ki ma jàngal sama mbokk la mais dëkkul woon foofu mais jour bi mu ñëwee foofu war a nekk jàngale ñu indi ko pour ñu jox ko daara ji dafa tombeek sama ngénte moom sama ngénte ci la ñëwee foofu ñu war koo jox daara ji. waaw ci la ko sama papa ci gàttal xale bii nii nee na sax néeg boobu lañ ko dalal néeg biñ ma tëral. waaw moom Ibrahima Sow la tudd mooy imaam ratib bi foofu muy nitu yàlla nit ku macha allah. parce que ku mu jàngal dañ lay laaj ndax Mauritanie nga jàngee ndax alquran bu set moom moo ma dalal alquran moo ma jàngal ba ma am BFEM arab ci laa génn foofu ñëw Dakar fii laa amee bac arab. waaw Dakar après ma dem Maroc après nii nag maa ngi nii di gëstu rek xam-xam waaw. Maroc foofu nga jàngee xam-xam. non balaa may dem Maroc sax boobu jàng naa kii mais Maroc moom dama dem yeggali foofu sama expérience rek saqaafa rek xam nga day fekk nga motal dana parce que alquran moom boo xasee wàccee fii nga jàng sa sharia li des moom da ngay kii falaa mottale rek. waaw mais bi mu fay dem tamit boobu daanak daal li may jëfandikoo moom yépp fii laa ko jànge mais foofu moom dama fa jànge luxatul arabiyya yooyu noonu waaw ak dem Fès def ziyaara def ci di xool daal di gëstu waaw surtout tariqa tijaniya bi di gën a gëstu waaw après ci laa ñëwaat mais damay dem Maroc nii nag mais nekkatul njàng nii moom maa ngi fay dem. ndax sëriñ Abdou Aziz Dia ci xam-xam ci wàllu alxuraan rek la jàng wala jàng na xam-xam ci wàllu yeneen lu jëm ci wàllu ay sunguf ay reen ak maanaam lu jëm ci wàllu boobu daal ndax jàng nga xam-xam boobu. waaw Abdou Aziz de dafa am lu mu jàng am lu mu doon alquran moom doon na ko da koo jàng moom fekkee fekk naa sama maam jàng ko xam naa doon nañu ko dañ koo jàng. waaw li ma jàng ci diini shari diinal islam moom dañ ma koo jàngal mooy alquran ak li ajoog loolu lootal am ma xam-xamu pël bi ñuy wax xam-xamu pël moom dama ko doon samay maam sama côté yaay ak sama côté papa yépp daanaka ay
kàngam lañ ci daal ñëpp xam nañ leen foofu. waaw loolu moom waaw moom xam nañ leen bu baax sax bu baax a baax. loolu moom kon daal xam-xamu reen ak sunguf yooyu moom da nga koo doon moom. waaw loolu dañ koo doon xam-xamu reen ak sunguf ak yooyu noonu moom dañ koo doon waaw parce que foofu lañ ko fekk. ku bëgg a am liggéey di wut liggéey bëgg a ubbeeku pour am wërsëg ndax loolu ci wàllu xam-xamu alxuraan nga koy ñaanal wala ci sunguf ak reen. waaw mu ngi aju ci nit ki bu ñu xoolee mbiram daal ci fan lay gën a gaaw fële foofu lañ koy jaare seet wala listixaar. waaw dañuy def listixaar jàng nañu seet yu bari mais listixaar bi laa gën a tànn. lu tax loolu. waaw parce que dama bëgg lu set daal. listixaar moo gën a set seet. waaw parce que bi ma ci yor daal man moo gën a set. waaw te comme que dama yëngu ci alquran daal moo tax ma jëm ci côté listixaara bi mais jàng naa seet yu bari jàngal nañ ma lépp parce que jàngal lépp moo gën réere ko. waaw. ndax Serigne Abdou Aziz ku bëgg këyit pour tukki. ndax di nga ci ñaan. waaw dinañ ci ñaan yàlla ku indi aajo rek këyit ak leneen tamit dinañ ñaan yàlla bu fekkee nag bari nañ ci nag ñu ngi ciy ñaanal yàlla di ci def sutura. am na ñoo ci ñaanal ñoo xam ne gis nañ ci résultat. waaw gis nañ ci résultat mais nag mënum wax ñëpp nag léeg-léeg nga ñaanal nit yëf yi kale xëy na. mais terewul ni day fekk leneen nga xool lan moo ko kale rek nga nekk ci parce que léeg-léeg nit bëgg a tukki fekk tukki bi gënul ci moom sax. dëgg la kon kayit bi li koy kale mën na am lu gënul ci moom la. dëgg la waaw mënul lu mu soxla rek mu am ko loolu moom mënul nekk. wax dëgg yàlla daal dinañ jaar fi ñu jaarloo ci ñaan ñu ñaan daal bu dee daal 100% ñu ne daal 90% yi mën na sotti waaw. ndax di nga faj lu jëm ci wàllu jàngoroy Kajoor ay hémorroïde ndoxum siti xeetoo noonu. waaw yooyu nag dëgg yàlla yooyu boo gisee mënaa la dafa am lu ñu donn ak lu ma jàng loolu ci yi ñu donn la bokk ci côté garab. waaw yooyu dañ koy traité am nañ ci garab yoo xam ne woolu nañ ci lool mais nag duñu wax nit ki daal boo ñëwee 100% nga gis mais en tout cas dinañ la jox li ñu joxoon kee mu wér boo ñëwee loolu lañ lay jox waaw. waaw ndaxte dañu gis jamono ji ndoxum siti dina yàqal nit ki ba mu taw a am doom. ndoxum siti dina yàqal góor sax ba du mën a sëy ni mu war a sëy ndax jigéen bu dem ba toogaay bu yàgg boo xam ne daal mënul am doom ndax Serigne Abdou Aziz yow di nga ci ñaan ngir mu saafara waaw loolu moom daanaka man am naa ci diggante Maroc ak Sénégal mu xam am naa ci ñu bari ñu ma ci jëflanteel. man damay fàtte sax ñoom ñoo may woo ñu ne ma soxna si mucc na ay ngénte bi fii la semaine bi passé laa demoon fenn rek fu soriwul. foo xam ne tamit kooku dafa gëj am doom. wala mosu ko am. kooku soxna si bi mu muccee noonu ci hôpital bi sax dafa wax ne woowal Abdou Aziz bi mu dafa mucc rek mu ne ko woowal Abdou Aziz ndeysaan mais yàlla la nag. yàlla nga ñaan mu may la. waaw yàlla ñu jaaree ko ci garab parce que ndoxum siti ma faaw nga jaar ci garab. dëgg la waaw li ci des nag nga jaar ko ci kurus nga ne yàlla ki fi indi aaje bi yow yaa wax nañ la ñaan te bu ñu la ñaanee nga may ma mu am doom kon saa bu ma jullee damay ñaanal ñiy ñëw fi ak ñi fi nar a ñëw. ndax yàlla moo ne ñaan leen moom mooy. waaw moo wax loolu ma ne garab bi maa ngi jox kii garab gi mais yow yaay dogal yàlla na nga dogal ci garab bi ma ko nar a jox. du garab gi yow la mais yow yaa sàkk garab gi sàkk ma. noonu lay ñaanee. ngeen baal ma nag dama xaw a soj. soj bi wàññiwul dara ndax jamono ji dafa mel ni dafa law ci dëkk bi. waaw ndax am na jafe-jafe garab yi am ko ndax yomb na. waaw garab yi am ko yombatul parce que garab yi léegi àll bi léegi ñu bari dañ koo jënd ñun fi ñu ko doon wute dañu jënd tool yi foofu. miire ko dajji ko def ci yeneen garab comme ay fruits. fi nga ko mën a amee dafa sori faaw nga dugg ay côté Jolof Ranérou nga dem Saalum wala biir Kajoor bi rek nga wër rek. man nag ni may jëflante sax dama ci sàmmkat yi laay faral di woo ma tegtal leen ma ne leen boo leen gisee garabu tel ngeen woo ma ngeen wax ma fi ngeen ko gisee waaw parce que mënuma dugg ci àll bi di wër sax di wër day metti man ñoom rek laay wax daal. képp ku gis garabu tel na ma ko wax man ñoo ma ciy jàppale daal ñu wax ma mu ngi tel ma indi oto bi ma dem foofu jëli ko mais day metti loolu. ci ay garab lu yoo xam ne da nga ciy am confiance loolu pour jëflante ko nit. waaw moo tax dama koy tànn du n'importe garab laay kii jox nit dama koy segg mun naa toog sa at awma garab bi mais damay muñ rek
ba ma am ko. moo tax bu ma ci am rek non non man bu ma ci am moo xam bi ubbi nit ak yi day fekk moom boobu moom leer na nañ. waaw ma doog ko kii parce que du ma gàddu loo xam ne amul ma njëriñ. non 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 ma jot boobu sax. comme ni ñu koy faral di waxee rek. tey jii ki nu toogal muy Serigne Abdou Aziz macha allah di faj ko ci aajo ku dégg ay kàddoom da ngay xam ni kii li muy wax nii ci lu leer la koy teg da ngay xam ni xam-xam la boo xam ne da koy jàng ñëw toog di ñaan yàlla subhanahu wa taala di faj aajo yi waaye lépp mu ngi ko teg ci loxoy sunu borom. jamono ji nag dafa nekk jamono boo xam ni dafa nekk jamonoy dóor moo tax nag tubaarkàlla ñun sunu caméra du ñëpp lañu koy dékk dañuy xam ni kii ci lu leer la tegee ndax sunu émission yi am na solo am solo goo xam ni nit ñi koy suivre di jël numéro yi dañuy bëgg ñu dem ci koo xam ni kii faj ko ci aajoloo waaye nag ci lu leer la koy teg du ay tappale dafa jàng xam-xam ba toog di faj aajo lu jëm ci wàllu ren ak sunguf waaye jàngal alxuraan di faj aajo ci alxuraan. Sëriñ Abdou Aziz jamono ji dafa am lu bari lu xew muy maladie sexuelle nga xam ni ñi koy jàmbat dafa bari lool ci góor ñi ak jigéen joo xam ne sax jigéen bi day sëy te du am bànneex ci biir néegu sëyam loolu ndax yaa ngi ci yëngu. waaw xam nga jàngara bu am ci kaw suuf yàlla wutal na ko saafara mënuñu ko xam nag te gëstuwuñ ko nit ñi il faut ñu def seen yitte ñuy gëstu mu jaral leen daal. waaw xam nga boo xoolee fii balaa ñu lay wax da ngay nekk docteur médecin da ngay def xaw ma jàng fi ba pare dem France def xaw ma ay 8 ans mais nañu def loolu yitte boobu ci kii bi yi ñuy def nii parce que lépp médecine la rek. waaw loolu am na am na garabam yu baax sax yu baax ay degré la nag degré la garab bu ne ak ki nga koy jox kenn ku ne ak yëf yi ni mu ko ñëwee noonu nga koy joxee daal mais am na de. am na. bokk nga ci sëriñ si yokk ay sàkkara ak yooyu. non non man mënuma yokk loxo sax astuma sàkkar ay sàkkar ak ay bàkkan ak nopp yooyu yàlla pare na ci loolu mënatuñ ko yokk dañ koy wàññi kay. parce que boo ko daggee mu wàññeeku. waaw mais mënatuñ ko yokk. dama dégg sëriñ su bari dañuy wax ne am na produit yoo xam ne moom boo ko jëfandikoo rek day yokk. waaw xëy na man awma ko. xaw ma ko te xam naa jéemuma yokkal kenn daal yàlla na fekk daal boo juddoo mu mot moo gën de nga sàmm ko bu baax na parce que boobu moom gisuma fii kanting bu koy jaay gisuguma ko de. da ngay faj rab. waaw moom de sama maam moom aayoon na ci lool mais daal ñun kii nañ ko mais dañ ñu wax ne daal buñ ci xuus bu baax buñ ci xuusagum daal. waaw suñuy waajur daal dañ ñu tere ci âge bi ñu am nii ñu ciy kii mais. ci yi ñu doon na bu baax sax ci la bokk lool mais fooraguñ ci ñun moom joxaguñ ci ndigal amaguñ ci ndigal parce que dañuy wax ne fi ñu toll nii nañu tey tuuti daal parce que dañu toll ci am njaboot daal waaw xëy na loolu la daal mais nanguñ loolu daal. ku nekk ci ay jafe-jafe nga xam ni yaa ngi may jafe-jafe ñu war laa yóbbu ci ay prison wala koo xam ne sax mu ngi ci biir prison ay nit ñëw ci yow bëgg ñaanlu pour mu génn. ci fànn boobu ndax yaa ngi ci yëngu. waaw boobu fànn boobu ñun moom la ñu siiwee fi ñu dëkk waaw moom la ñu gën a siiwee foofu sax am na ñu dañuy wax ne ay jaaw bi mooy ku sant ja comme ni waxee njóobeen jaaw bi buñ ko waxee rek ñoom affaire nguur moom comme ni ñu fol la nga nekk buur wala nga ñaanal ku bëgg am problème loolu moom ñun foofu xale bi sax xëy na bu jëlee suuf jox la nga kii waaw léeg-léeg am na ci nag buñ ko yëgee balaa ngay dugg foofu moom day gën a gaaw boo duggee nag mu ngi aju ci ndax mun nga ko jot wala mënoo ko jot mais foofu moom macha allah. loolu moom seen fort la moom. waaw ñun loolu lañ ñu gën a xamee sax. moom lañ leen gën a xamee. waaw loolu la daal ak jigéen bu mënul am doom ak daal sunguf bu neex daal. pour nga ubbeeku. loolu moom ñun loolu lañ ñuy xamee foofu. ubbi daal fi ne am na sunguf boo xam ne fi ne man boo ma ko joxoon léegi mu bari xaalis. da nga bëri xam nga xaalis ñett la nga koy wër te wëru la ngay wër xaalis te xaalis wëru la ngay wër xaalis fekk xaalis mu ngi lay wër ak wëroo ko te mu lay wër ñett yooyu moo am waaw nga koy wër te wëru la moom dina metti am na mooy dëgër këcc nit ki def lu ne kiiwul nga koy wër mu lay wër ngay liggéey di am nii
am na yoo xam ne mën nga toog fii nga koy am te demoo fenn am na ñu ko am. waaw am na ñu yóbbul ay mallette te génnuñ nekk amul. am na kay xaalis moo leen di wër laajal xalifa yi. kon yow am na loo xam ne boo ko joxee xaalis lay wër moom. maa la ko même boo tëjee bu ñu tëj fenêtre di nga ko am parce que partage dina sonn. waxtaan bi yëpp loolu moom si gën a neex yéen ñi nga xam ne yéen a suñu télévision te bëgg xaalis seet si leen Serigne Abdou Aziz Dia waaye tey bu ngeen koy seet si ngeen indi xaalis bu bari ndax li mu leen di jox da leen di may xaalis suñu Kuréel Vision saa su ne ni ma leen ko faral di waxee rek saa su ne ma indi leen gan goo xam ni gan gu tedd lay nekk ba bu ngeen jàkkaarloo ak moom rek seeni aajo dina faju Serigne Abdou Aziz xam naa li ma lay laajaat lu yéeme la dama koy laaj ñu bari damay ñëw ci affaire jinne am nga jinne. jinne non man de awma jinne ma. moo jinne. déedéet. gëm naa ko nag gëm naa ne am na déedéet man ay xam-xamu nit laa am. parce que ay nit laay ñaanal. waaw. kon doo jékki-jékki sax di dem ay aras ak yooyu. non man de ba ma yeewoo daal fii laay tëdd de wala sama dëkk fu ma kii ne man laa bi ma toog nii ci laay tëdd bu tëdd jotee daal dinaa tëdd bu yeewu jotee ma yeewu ma yëndu liggéey daal ci li may liggéey. waaw ma dem Serigne du nelaw guddi. man dinaa nelaw ba ma paree ci li may def même bëccëg bu ma gëmmantee ma nelaw. waaw parce que nelaw moom ma ko yàlla moo ko dugal ci man tàggum xaw ma li may gëmmanteloo xaw ma kon bu ñëwee damay nelaw. man de damaa yaakaaroon Serigne moom day nelaw guddi day fanaanee xoole di wér di def ay bagages di dem aras di ñëw. waaw wér dafa am lim man nag bi ma ci yor moom du ma tere nelaw. yàlla baax na parce que man moom damay nelaw bu ñu ma ci joxoon tamit wér bu may tere nelaw moom dinaa ko wàññi parce que faaw ma nelaw de. waaw nelaw bu baax sax parce que bu ma nelawul du ma gënt bu ma nelawul nan ngay defalee nit listixaar boo nelawul listixaar faaw nga nelaw. listixaar faaw nga nelaw pour gis li nga doon. listixaar gént la gént bu déggu loolu mooy listixaar du dara lu dul loolu gént rek la. maa la ko wax. sëñ Abdou Aziz day laaj xaalis bu bari ñu ngi ñaanal. waaw ça dépend ci aaja bi nga indi rek aaja bu ne daal am na lu muy laaj. aaja bu ne am na lu muy laaj kenn ku ne nag xam def ay tour deret ak yooyu di tour deret pour ñaanal nit. tour deret bu dee sacrifice de du ma ko def bu dee comme ay fétiche. waaw ndax dégg naa am na ñaan yoo xam ne moom il faut nga wut nag bu ñuul su xotte ci sàngara pour ñaanal ko ndax yooyu moom. sàngara bi de moo ma jaaxal nag bu ñuul tamit xanaa der bi mooy ñuul waaye nag moom yàpp bi moom day xonk. nag la rek. nag la xëy na yooyu la xaw ma nag luñ ciy tam. non sàngara moom dafa araam man moom yooyu moom doxuma ci xalaatuma ko sax man ay rani laa bëgg ay rani yooyu ay ataaya daal yooyu laa bëgg. macha allah Serigne Abdou Aziz. waaye sàngara moom. ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu xarit nga xam ni tey suñu xamel ci moom ci kooku la jaar di imam Mansour di ku baax di ko tedd di nitu àjjana ñu ngi koy nuyu ci émission bi di ko ziara bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam nit ku baax la mu ngi foofu yëmbal yor internat di jàngale alxuraan nekk boroom xam-xam tubaarkàlla tey suñu xamel ci moom la jaar looy wax ci imam Mansour sa xarit la. waaw imam Mansour de yàgg nañu parce que ñun ñoo jàngandoo ñun ñoo defandoo comme li ñuy wax lycée ci arab ñu koy wax saanawi yàlla moo ñu boole parce que bi may ñëw Dakar man yëmbal laa nekkoon moom tamit yëmbal la dëkk ñu bokkoon yoon mu tudd Mansour mu tudd Abdou Aziz ñu bokk tamit yàlla def ñu déploo woon xel daal dafa doy waar daal léeg-léeg day xalaat mu ne ma pourtant lii laa doon xalaat léegi ñoo daawuñu séparé wu ci ban sax bu ñuy toog di jàng waaw dañu déggoon jikku yu bari la làmboo mais li ma wax rek man ñaari jikku laa tànn ci moom depuis boobu du tey de 2002 ba léegi mooy lan du iñaan du soppeeku parce que ñaari yooyu man moo ma gën a intéressé man surtout nag nit ku dul soppeeku parce que man boo defee ñaari couleur rek man moom damay taxaw parce que xaw ma loolu ndax Serigne Abdou Aziz yàmmul ci wàllu ñaan day liggéey. damay liggéey. ngay bay damay bay xam nga ñaan moom man sama cosaan bi ma juddoo balaa may jàngi rek dañ doon dem
tool dañu Mboro zone Mboro bi yëpp ay béykatu lijum lañ. waaw dañuy béy yor nañ. Mboro jàpp Jogo. Mboro ba fi ñuy wax Potou. ba Ndar ay Ganjool li ko jëlee Kayaar ba foofu ñëpp suñuy mbokk lañ. ay béykat lañ lijum. dañuy béy yor nañ ay tool dañuy béy. sa diggante waa Tundu Jandeer. Tundu Jandeer waa kër Serigne Mor Dia dafa mel ni lan moo ko ci wet googu. waaw sëñ Mor Dia Njar ñooñu benn famille la rek benn famille la suñu maam yi ñoom ñoo bokk ndey ak baay benn famille la. Jabi benn ñu bokk ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñu bokk ci kër Cheikh waaw noonu la demee. waaye teewul benn famille bi la. benn famille la sama Njar Murid Njar Tijaan ñun man mi wax ak yow ci wàllu wird maa ngi ko jëlee ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick ak sama papa muqaddam sëñ Mansour la bu mag bu siiw foofu El Hadj Ibrahima Diallo tudd. sëñ Mansour bu mag. sëñ Mansour borom daara ji muqaddamam la. ñëpp ñoo waa tund bi yëpp xam nañu moom loolu duma ci ñoom xam nañu nii seen jëflante lan la. mais terewul ni ñun suñu famille dafa jaxasoo ci tarixa yëpp rawatina nag tarix tijaan yi ak murid yi ak xaadriya lool. waaw parce que xam nga ay pël moom dañu bari fu ñuy kii ñoom. waaw loolu moo tax waaw. sa diggante ak politiciens yi ñu bëgg falu bëgg am ndombal tànk ndax am nga jaxasoo ak ñoom. waaw ñoom am na ñu ma ciy jëflanteel. bu baax sax. waaw te ñoom li ngay jëflante ñoom ñu ngi ciy gis ay résultats. waaw ñu ma ciy jëflanteel moom ñoom xam nañ. président mos na la recevoir. non président wax dëgg yàlla moom set télé rek laa koy seetaan. mosoo leen gisante. mosuma gis de waaye nag jëflante naa ko jóge lool. lu ma sañoon nag ma gis ko de. waaw président moom gis ko baax na de. lool sax. président boo gisee moom léegi xaalis bi gën a bari. nuyu ko rek am bu nuyoo tamit baax na. ak ma ne ko sàll mu ne ma jar rek yam tamit baax na de. waaw. macha allah ñu ngi am mbégte bu baax a baax di am contentement bu baax a baax ci sunu émission bi nga xam ne tey dañoo seet si tey Serigne Abdou Aziz Dia ku ne ko jàkk rek déglu ay kàddoom di nga xam ne nit ku dëggu la nit ku nu yar la ku nu teg ci siratal mustaqim la waaye ku ñu éduqué la te éducation am solo lool ci doomu aadama mu nekk nit ko xam ne nit ku simple bu ngeen gisee sunu toogaay xam ni nit ku simple la ku ñu yar la nag ku respecté doomu aadama la ku xam nit la ci nit da nga war a nite ci ni ma ko mën a waxee ñu ngi am mbégte bu baax a baax contentement waaye di jaare bu baax comme ni ñu ko daan defee rek suñu ay xarit suñu ay soppe suñu ay am di jàmm ci émission bi nga xam ne mën nañu seet tey Serigne Abdou Aziz Dia waaye tàmbalee ko ci imam Mansour nag sama xarit di nit ku baax maa ngi koy jaare bu baax a baax di jaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fiite foofu ci yëmbal ku mel ne Serigne Cheikh Diop xéewal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax monsieur le maire Daouda Ndiaye samay xarit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax Mamor Kebe Touba ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaar bu baax Serigne Mamor Diagne nekk foofu ca bitim réew ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nekk ci bitim réew ak biir réew mi yëpp di saan suñu émission Teraangay Serigne bi nan ngay tàggoo ak mbokki taalibe yi. waaw ñu ngi tàggoo ñaan ci réew mi jàmm daal parce que jàmm moom baax na de. noonu la àjjana tudd sax jàmm. ñu ñaan daal nit ñi nañu boole xol yi. ñu boole surtout politiciens yi ñu may ñu jàmm daal. incha allah. di wax tamit sama mbokk ñiy yëngu ci li may yëngu. nañu jàppale nit ñi. ñu leen di yërëm ñu leen di wax dëgg. dëgg daal am na solo. waaw ñu sax ci dëgg ñu wax ci dëgg parce que fi yàggul daal. parce que ku am aaja problème ba ñëw ci yow. waroo ko yokk problème. dëgg la. waroo ko yokk problème. mais na nga ko déglu nga wax ko nag li mu mën a dégg lu waxi nit. dëgg la bu nangoo. walillahi alhamdu bu nanguwul fekk ngeen yem foofu moo gën daal. waaw man moom noonu laa bind. dama lay wax loo mën a dégg. balaa ñuy duggalante bi ci biir nga may wax leneen daal bu ma sañoon nag maa ngi ñaan yàlla képp ku fiy ñëw. yàlla na sa aaji faju. incha allah képp ku fi ñëw daal yàlla na sa aaji faju parce que aaji bu faju moom sama maam nee na amul njëg. yan aaji bu faju même bu la nit joxee 10 milliards du njëgam. parce que aaji bu faju ci yàlla rek la mën a jóge 10 milliards moom mu ngi ci banque bi nga def sa faux billet. waaw loolu daal laay ñaan daal di tàggoo ci di leen sant di leen gërëm. waa Mboro. waaw waa Mboro maa ngi nuyu ñëpp sama dëkk Balsande Pël
maa ngi nuyu samay waajur ak sama sëriñ. gis nga doo leen nuyu ci Haalpulaar sax. nuyu leen ci Haalpulaar bëgg naa loolu. alhamdulillah tawde o wi em Haalpulaar mbeɗa salmina koyeji fof mbornaɓe fof ha datti leñol gadda fof calminama gardinen tano men Cheikh Samba Ka ha ɓurɗo lesdude fof en ɓe jarama jettama yo en darnu leñol ngol tan gomen koye men aduna gomde hoore man nin leƴƴi fof gomri koye heeɗi goɗen fullaji eyyi ɗum dal mbi anni on tinnoɗen kala fof ko woni ko tinno wona hen jogo hen fittu fulla gonga mum tego hen wasa jaab goto bonnan ɗum eyyi tego eko feewi tan yiɗa koreji mu dal inchallah on jarama no feewi assalamu aleykum wa rahmatullah. présidente Adjaratou Toko Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax Adjaratou Fathiam madame la maire ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax waaye di nuyu mboolem ñi ñuy suivre ñëpp soxna Maguette Bousso borom Touba Porokhane borom tissu yu rafet yi ci man maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax a baax di nuyu mboolem ñi nekk Touba ak réew mi bitim réew comme ni ñu koy faral di waxee di ñaanal suñu DG Moustapha Diagne suñu borom jàmmal ko yàlla defal ko tawféex dem ba mu nekk satellite ci dara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jox dig dage beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.